subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah subhanallah wa bihamdihi la ilaha illallah subhanallah walhamdulillah la ilaha subhanallahil azim la ilaha illallah بدأت بسم الله في أول ستري فاسمعوا قسن مني من الدر وصليت في الثاني على خير خلقي محمد المبوش بالفتح والنصر لا إله إلا الله ابن أبي نعمة الكنتي يسلي لعبد خادر الجيلاني أنا أبو محمد الكنتي متوجه أحوامي بتيجاني هو الخليفة مويدون نيبنا من الواو مودون كنتي لاجل في بسودان شبو كنتاي ولي لاجل سخ توبا بندر géej àndoon na faak magam wane fay mbir yu kéemaan xoolal guddeem gi ak fi mu tombeel ci nisfu Sha'ban yàlla ko xool ba yàgg mu jagleel ko weeru Sha'ban ay ca leen nañu waaj nisfu Sha'ban alxamis le 13 guddi cheikh bu mbokk yi guddi gi mooy di guddi cheikh bu Mouhamed Kunta mbokk yi ñu def ko ci teewaayu xalif général xaadiriya cheikh bu Cheikh Sidil Maxtaar Kunta yi yàlla na fi yàgg yàlla na wér amiin mbokk jullit yi alxames la le 13 février ñu koy amal ci Njaasaan baaxoo ko at mu jot moo waral njabootu ahluy Kunta yëpp teew nañu mbokk yi imam bi teew na di cheikh bu di Baye Naar teew na mbokk yi Cheikh Sidil Maxtaar bàyyeekoo na ndànk teewal fi ki nga xamante moo di xalif bi teew na fi Seydi Abdou Khadr Kunta moom Baye Sidi Yaxya Kunta teew na fi Sidi Mouhamed bi nga xamante ne ni mooy rakk ci imam bi fi bàyyeekoo di Sidi Omar mbokk yi bis bi dëddi bis bu mag waaye teew na fi bu xalifa Kunta mi ngi teew na fi Cheikh Sidil Maxtaar Baye Sidi mi ngi teew président bu fédération xaadiriya mi ngi teew ak taalibe yi rawatina njaboot gi nga xam ne te bàyyeekoo nañu rue 11 ci kër Baye Cheikh Thiam mbokk jullit yi le 13 février ci la Njaasaan woote guddi cheikh bu guddi alxuraan guddi l'islam guddi goo xamante ni nii kaka daan def nekkatu fi waaye mi ngi fi ba tey ndax cheikh bu Cheikh Sidil Maxtaar mi ngi teew mbokk jullit duñ def cheikh Pape Kanté mi ngi teew mbokk yi duñ def lu dul jox kàddu gi ki nga xamante ni moo yor baatu xalifa bi baatu Njaasaan di cheikh al xalifa ñu jox ko kàddu gi mu wax leen lin ci nar ak lin ci fas yéene bu soobee yàlla auzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim allahuma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim xam naa ni mbokk jullit yi kàddu yu gàtt lay doon ndax teewaayu jëmm ji rek bu ñu toogee ci kanamam doy na waxtaan doy na misaal ñu ñaan moom cheikh bu Sidi Maxtaar mii yàlla nattoo mu xalif général des cadres nattoo ko tey muy abu rox li zuriyatil kunti yi ñuy sàkku bépp nit buy dégg suñu kàddu ñaanalal ñu ko fanu gudd ndax njëriñal réew mi la moom nag ci kàddoom mooy woote bisam di bisu maamam cheikh bu Mouhamed Kunta waaye di bisu maamam cheikh bu Naama Kunta waaye di bisu maamam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax ku ne xam na ni rajab weeru sunu borom la subhanahu wa taala Sha'ban weeru yenent bi sallallahu alayhi wa sallam la cheikh bu Mouhamed Kunta gane si àdduna génn si àdduna di alxamis le 13 ñu naan ko 14 ci weeru Sha'ban tombeeg le 13 février ci weeru nasaraan bi muy bis bu màgg di bis bu barkeel ndax weer bi mu tombeel di weeru yenente bi sallallahu alayhi wa sallam lu ci nit def mu barkeel waaye bis boobu yàlla wane na ci ay ngëneel yu baree bari ñu tuddee ko bisu barke bi ndax ñun ahlul kunti yu bari na lu ñu am ci bis boobu la jógee te bis boobu mi ngi soqeekoo ci wajuram cheikh bu naama ndax barke ci sa baay nga koy jëlee kon ñi ngi woo bépp kuy dégg sunu kàddu ndax cheikh bu Mouhamed Kunta lenn rek la waxoon man qaala laa ilaha illa allah fa kun lahu awnan bil istizaan képp kuy jullit rek
ñu ngi lay woo ci Njaasaan ndax ñu àndandoo ci ñaan ya ca kaamil ba ca ziyaar ba ci xabru ba ndax barke wàcc ci réew mi naataange wàcc ci réew mi jàmm wàcc ci réew mi waaye bis boobu itam ci barke Cheikh bu Sidi Maxtaar mii gëm nañ ni ko fa teew yàlla dina faj sa aajo moo tax ñu yéene jullit ñëpp fajub aajo looloo waral sëriñ bi joxe ndigal ngir ñu woo mbokki taalibe yi ak képp ku naan ashhadu an laa ilaha illallah ci bis boobu waaye di ci jiital nag ay ñi nga xam ne ñoom moom bis bi di mbokki ndànk yi nga xam ne fa la Cheikh bu Mouhamed Kunta soqee ko sañ ci buuna ndeer bëggu yet ak képp koo xamante si ni laal nga lenn ci Kunta ñu ngi lay njëkk a woo ci bis boobu di woon ak képp koo xam ne dëkkandoo nga dëkk ak Njaasaan ndax bis bi du bisub Kunta yi bisub taalibe yi la sëriñ bi nag mi ngi soññu taalibe yi ci sous-région bi yëpp Mali Mauritanie Burkina ba Gambie waaye mi ngi soññi taalibe yi réew mi nañu jël bisub Cheikh bu Mouhamed Kunta bii di nisfu Chaban def ko seen bisub bopp ndax rahmatullahi alayhi Cheikh Sidi Yaxya mi nga xam ne moo ñu ko sunnaal ba mu koy wootee daf cee jiitaloon taalibe yi kon sëriñ bi mi ngi ñaan tawfiq ak taysir ak qabuul wasalaamu aleykum wa rahmatullah الله